dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm. kii di Gaston Production gannaaw li nga xam ne moo di tawat ji ko daloon moom àdduna première fois ci télévision bi di Walfadjri di 2STV ci émission bi di L'Oeil du Tigre foofee fa la ko xamle gannaaw ba xam ne ñoom Bécaye Mbaye dool dañ ko woo ca la àddu ci li nga xam ne moo di feebar bi nga xam ne jot na ko fële ca Tugal. moom nee na ca Tugal la nekkoon fa la doon fajoo nee na sax coma bu métti ci la nekkoon ci salle d'opération ba nekk foofa sax fa la li nga xam ne moo di coma bi daal di jikk daal di deñ nee na nag coma bi sax mi deñ ci salle d'opération boobu li nga xam ne moo ko fa fekk moo di ay daa fekk ay njabootam ñoom ñëpp nag wër ko ci la ximmali ko gis leen ñoom ñëpp nekkaat beneen mbir boo xam te ni da caa santaat yàlla bu baax a baax ci ni nga xam te ne noonu la ko ak njabootam daal di taxawoo naka noonu mu sant leen daal di leen gërëm ci taxaw googu nga xam te ne taxaw nañ ko moomu di Gaston Mbengue le Don King de la lutte sénégalaise. moomee nag nee na ki nga xam te ne moo di le président Macky Sall ak kii di soxnaam di kii di Marième Faye Sall ñoom ñaan ñëpp dem nañ seeti ko ca foofee nga xam te ne fa la tëdd ca l'hôpitalam ak ki nga xam te ne moo di Youssou Ndour ak moom nee na Youssou Ndour woo na ko téléphone naka noonu déplacement dem ba foofu moom daal di koy seeti ca foofee ca Tugal. nee na ak ñeneen ñoo xamante ni dem nañ fa waaye am na ci ñoo xamante ni moom gisu leen ci woowu ñu ko naka noonu tamit gisu leen ñu teew fa waaye daal lam wax moo di ni am na yéene dellu siwaat ci réew mii di Sénégal daal di wéyal ab liggéeyam waaye daal nee na xalaatutul di tëggati làmb waaye daal nekk management nag chef financier yooyu ya ca aju lay mën a nekk waaye daal day dootul nekk ko xamante ne day tëggi làmb ca fee nga xam ne moo di ci Gaston Production.